wax ci keneen mu di rek ex première dame bu Macky Sall di Marième Faye Sall moom nag niki démb 18 mars 2025 la doon fête anniversaire am loole nag tax na borom këram bii di Macky Sall yëkkati kàddu jëme ci moom ginnaaw nag ay taxaw yoo xam ne defal na ko moom Macky Sall di wax ne ay taxaw yoo xam ne defal na ko tax na kon jamono yi bisam bi daal maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér moom Marième Faye Sall niki démb la doon souhaité li nga xam ne moo di anniversaire am mu di rek happy birthday kon lañ koy wax moom ex première dame boobu Macky Sall nag di ko ñaanal jàmm waaye itam di ko ñaanal mu gudd fan ak côté bi nga xamee ni rek daal na ko fay taxaw waaye itam ay jàppale yoo xam ne rek moom ex première dame bi di Marième Faye Sall daal na koy amal jëmee ci borom këram boobee tax ni ki démb 18 mars 2025 ci la doon souhaité anniversaire am moom Marième Faye Sall loolu naka tax borom këram bi di Macky Sall yëkkati kàddu jëmee ci moom waaye itam di ko sant ak gërëm waaye itam di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram gum ko man di féete saa su nekk ñu wax ci keneen mu di Ardo Gningue mi nga xam ne jamono ji di activiste ñëpp ràññee nañ ko lool moom nag niki tey jii la waroon a jàkkaarloo la doon jàkkaarloog fi nga xamee ni moo di commissariat bu flagrant délit maanaam daal fi nga xamee ni moo di tribunal bu flagrant délit foofee daal fa la demoon ñu ko doon atte niki tey jii waaye mel ne rek juge ba nag yëkkati na ay daan teg ci am ndoddam mu di rek 6 mois de prison 3 mois ferme moom Ardo Gningue ci ay propos yoo xam ne yëkkati na ko donte jégalu na di wax ne duutu ca dellu waaye nag procureur dafay jàpp que ne loolee nekkul ay propos yoo xam ne war nañ ko mën a yëkkati ci penc mi tax nag jël nay daan teg ci am ndoddam moom Ardo Gningue jamono ji mu war a tëdd li nga xam ne moo di 6 mois 3 mois de prison ferme ñu wax ci keneen mu di rek Arona Niang moom moomee di Arona Niang ñëpp ràññee nañ ko lool nag mu di chroniqueur boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ca Sénégal 7 yëkkati na ay kàddu nag ñëw ci ki nga xamee ne moo di Amadou Mansour Faye nag ci aw nekkinam ci diwaanu Sénégal maanaam daal plaque yi nga xam ne jamono ji nag mooy nekk ci woto yi muy wax ne rek moom Arona Niang di wax ne 7000 képp la doon jar kii di Mansour Faye jël ko yóbbu ko ba 40 et quelques mille ba pare itam yàqal chômeur yu bari ñi nga xam ne ñoo nekk fii di sonn ci marché yu ni mel ñi nga xam ne ci ay plaque lañ doon liggéey daan ci tedd moom Mansour Faye moo leen yàqal ba tax jamono ji ñu nekk ay chômeur kon kookee nekk na koo xam ne état tax kat bi nga xamee ni ñoom ña ngay liggéey ñoom ñoo ñee defarkatu plaque yooyu nag jamono ji mu di rek plaque immatriculation yi nekk ci oto yi mu mel ni rek moom Mansour Faye daf koo jël jox ko ay tubaab ñu koy defar di ñu ko jaayee 40 et quelques mille ñi nga xam ne ñoo ko doon defar jamono ji amatuñ ci lenn luñ jàpp tax ñu nekk chômeur nekk ci marché yi di sonn kii di Mansour Faye moo leen ko teg waaye itam wax na bu baax a baax ci maanaam jur gi nga xam moo fi daan dugg maanaam wàllum nag yu ni mel ku nekk xam na ne li nga xam ne moo di ferme yi bari woon na loolu waxuma la 1 mois yi ñuy def ci géej gi waaye itam seen dund ak seen yëpp rek moom mu yor ci ay dizaine de ferme mu nekk lu doy waar loo xam ne daal jamono ji moom Arona Niang daal na ciy ñëw bu baax a baax di wax ne kon kii ak wàllum Covid 19 beeg ndox mi nga xam ne Ousmane Sonko tuddoon na ko ci kon jamono ji moom mën naa xaarandi ab convocation